sëñ Moutalla yàlla dogal na mi ngi feeñe daarul alimul xabir foofu la feeñe ci jamono daarul alimul xabir nag Serigne Touba moo ko sancoon maanaam 1891 la ko sancoon gannaaw bi mu sancee Touba ba mu am ñetti at. ndaam googu di daarul alimul xabir noonu la ko sëñ Touba tudde woon fa la sëñ Cheikh Moutalla ganee àddina moom nag mi ngi ganee àddina ci ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru gàmm ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru gàmm ci atum Masasin mooy lan 1340. léegi lii it bi ma ci def ay gëstu laaj naa ko sëñ Moustapha Abdourahmane Lo ne ko waaw sëñ Moutalla fu mu feeñee ci jamono mu ne ma man de mas naa koo laaj soxna Njaxat Sill nag ci ñi nga xamee ne dañoo nekkoon ci ron ku baax ke maanaam ummahatul muridin ci la bokkoon yàlla yi defal na ko tawfiix am na fa benn bant bu jigéen ku ñuy wax léegi Fatima waaye ñoom wala fi bintu lañ ko daan wooye soxna Njaxat Sill boo gisee jëmm la woon ju xaw a yéeme jigéen la waaye dafa amoon lu mel ni ab sikkim kem ne bi ni nga xam ne noonu la ko góor ñi amee jëmm la woon ju sell joo xam ne ni it yàlla dogal na defaloon na ko tawfiix moom gisoon na Jibril moom soxna Njaxat mi ne amoon na tawfiix mu ñëwoon ci ku baax booba fekk Jibril ñëw fa bi mu gisoon na ko nee na sëñ Moustapha Lo nee na bi ma ko laajee soxna Njaxat nee na ma sëñ Moutalla de ñaar fukki fan ak juróom benn la feeñ ci jamono nekk ndax booba la sëñ Moustapha def na ma li ma doon gëstu mooy nu mu magaanteeg soxna musi xam nga soxna musi ko mag mu topp ca nee na soxna Njaxat ne ko man de la ma ca defub takk mooy sëñ daam de terale na sëñ Moutalla fanweeri gàtt ak ñett xam nga mag ñi dañoo amoon seetlu te bu ñu gisee mag def lu ñu miinul rek dañ koy laaj gën na caawati ñoom ñooñu nga xam ne maanaam dañuy jàngale ndax nee na dama seetlu ne maanaam bi weeru gàmmu gi teroo rek bi suuf sëñ daam reyum xar ñu di ko def ba ñaar fukki fan yaa ak juróom benn léegi sëñ Moutalla feeñ bi mu feeñee xam nga bu bis ba del siwaatee léegi maanaam war a doon ay ñetti fan ca rakki gàmmu ja xam nga ci lañ ko war a jox tur wi boo xoolee loolu dalee daan jox ko léegi fanweeri gàtt ak ñett bu ko defee nag léegi mooy ci Masasin mooy 1340 buñ ko bëggee dëppale ci ati nasraani mooy 1920 wala ba gën jaay yeex ci njëlbéenu 1921 ci la sëñ Moutalla gane àddina bu ko defee foofu ñu naan caat sëñ Moutalla du caat xëy na ñi fi mujj ñun ñii ñu fekk leen mooy caat ndax sëñ Moutalla moom boo xamee ne maanaam moom ku ñuy wax Cheikh Hamidou ñoo bokk lépp ñoo bokk way juru góor ak wu jigéen sëñ Moutalla moo ko mat boo xamee ne moo Cheikh Ahmadul Muxtaar ñoo bokk way juru góor ak way juru jigéen ci sëñ Moutalla moo ko mag Cheikh Ahmadul Muxtaar moomu mooy ki nga xamee ne mooy caatub Cheikhul Xadim kon loolu laa ma di xam bu baax a baax kon sëñ Moutalla ci ñi fi mujj kon moo doon caat naam waaye bu dee ci ku baax ki du ca caat ndax am na ñaari kilifa yu mag yu ma bokkal way juru jigéen ak way juru góor te mooy Cheikh Hamidou ak Cheikh Ahmadul Muxtaar kon 1921 gën jaay yeex ca weeru njëkk yi ca la feeñ ci jamono wala boog ca catal ca mujjug 1900 we kon gannaaw moom xam nañ way juram wu góor xam nga du jar guddal ndax sëñ Tuubaa kenn dootu ko jàngaleeti waaye kon fa ñuy jëm tuuti rek mooy way juram wu jigéen day maanaam soxna Faati Tuuti la tudd soxna Faati Tuuti moom nag ko ñu wax léegi soxna Fattaaku moo ko jur moom surtout Sàmba Mareem nag ab xaadir la woon boo xam ne nii ku yàlla mayoon la nga xam ne daf daan toog di jàngale jamono boobu Ahmadou Cheikhou Ba xam nga boobu ñoom ñu ngi ci tarixatu tijaaniya bi ñuy tasaare tijaaniya bi ñëwee ñu fekk ko moom Sàmba Mareem mu toog ci ronu garab yor gu mel ni ki yoroo gi di jàngale bi muy jàngale léegi ñu bëgg ko dugal ci tijaaniya mu leen man de maa ngi weddu xaadir yi maanaam du Ahmadou Cheikhou da ay soldaaram daal di koy rey ko fa mu toogoon di jàngale bu ñu ko reyee nag ca kerug yor ga foofu la nekkoon di jàngale ñoom soldaar yi daal di continuer dox seenu dox ba waxtu tàkkusaan ñu dëppaat bi ñu dëppaatee fekk kerug yor ga tuxuwul maanaam ngir ne jëmm ji ñu rey ca ker gi bëgg koo tuxu maanaam muy nekk ci naaj bi léegi ñu soog a dar seen gémmiñ xam ne ñoom day kon day def nañu gaaf ndax kii kat nitu yàlla la kerug yor gu tuxuwul ba tàkkusaan ca la ci yéeme ba ñu jëlee néew ba la ker ga daal di dabee ci ay morom kooku mooy léegi maanaam kii mooy maami wéy juru sëñ Moutalla muy kii Sàmba Mareem moom it Sàmba Mareem mi def na lu rëy ci yoonu murid ndax Mamour Anta Sali la jàng moom it taarixal na soxna Jaara taarix boo xam ne nii maa fekke la tudd
ndax lu ci bare da naan ndax dafa nekkoon maanaam soxna jaara Buso dafa nekkoon ndey daara moo tax lu bare bari mu xam ko taalif na ci xasida gu am solo. kon léegi maanaam soxna soosu soxna Fat Takku waa soxna Fat Tuuti moomu ñoom ci ni ko wolof di waxe ay seey lañu comme ni nga xam ne wolof néeg bu nekk da naan di ay seey lañu ay wégéej ay nangam ci ñoom ci néegu seey lañu bokk moom sëñ Modou Moustapha moom mii nag moom soxna Faati Tuuti mii nag dafa doon ku mat a taxaw tuuti ndax jëmm la joo xam ne mokkal na alxuraan rumbux bind ko ba yàlla dogal mu bind juróomi kaamil moom soxna Faat Tuuti way jur sëñ Murtala tamit la ci gën a yéeme mooy maanaam soxna Faat Tuuti bi muy jàng alxuraan booba mi ngi ci néegu jaamu yàlla ni ma ko mën a waxee booba mi ngi ci ron sëñ Tuba nga xam ne sëñ Daam Abdourahmane Lo mi moo ko jàngal te booba mi ngi ci ron sëñ Tuba fa la ko jàngale alxuraan ba mu mokkal mu bind kaamil ci loxoom juróomi kaamil yu mat sëkk sëñ Modou Lamine Diop mi nga xam ne mbokkam la ci wàllu kokki wax na lu mel noonu taarixal ko ne fa ummuna tuuti bi kabbi ramadana fii laylatil jumaati mawtuha stabaana mais soxna Fat Tuuti day sunu ndey gis nga sëñ Modou Lamine xam-xam ba ak yooyu gis nga fa ummuna sunu ndey la wax mu ne sunu ndey jooju di soxna Fat Tuuti day mi ngi faatu ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor ci guddi àjjuma mu ne xat katabat bi yadiha masaahifa bind na ci loxom bi ay kaamil yoo xam ne tuaddu def na ko lim xamsatan muy juróomi kaamil mu ne turaaka def na la woon aarifa ngay aji xam li xayriha ñeel keneen ku dul moom min jumlati niswaani ci mboolem jigéen ñi tihil masiyate gi la ngëneel loo xam ne nii yàlla baax na ko min sudaani ci nit ñu ñuul ñi ko defee kon kooku mooy soxna Fat Tuuti mi ñu andil Cheikh Amadou Mourtada bu ko defee soxna Fat Tuuti mi lu baax xam nga dafay royaat wala bala du tey bu yàqru ci nabaatoo bis ni rabbi yi moom it yàlla defal na ko mu am ci kër Cheikhul Khadim doom joo xam ne bindaat na ñeenti kaamil muy soxna Jóob Mbàkke mi nga xamee ne kon léegi moo jur Serigne Cheikh Lo sëñ Modou Lamine Diop waxaat na loolu ne wa bintuha soxna xafatha salakat fa katabat arbaxatan ndaakin wafat kon wax naa na léegi kooku rek maanaam mooy way juram wu jigéen kon da nga gis ne foofu rek maanaam ay càllala la goo xam ne nii kon càllal ak diinal la Sëñ Tuubaa moom mooy daj dëpp gi moo tax kon kenn du ca sori waaye mën nañoo wax rek way juram wu jigéen tax ni mu def ci diina ndax loolu bu fekkee am na ci histoire day jigéen ju mokkal alxuraan bind juróomi kaamil sa loxo bopp bu fekkee am na ci Suudaan wala ci bii daan kon bëreegul waaye yàlla dogal na moom kii moom wér na ci moom ne def na loolu yi Sëriñ Tuubaa kenn du ko xam ne ndax xam nañ ko xamati ko mooy way jur Cheikh Ahmadou Mourtada Mada